asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dafa am ñoo xam ne dama leen a bëgg a firil seen gént ndax ginnaaw ay at a ngi nii mun nu koo firi ma jéem a taasu ci barke bi yuusufa alayhi salaam ba buur ba géntee tam firil ko ma barkeelu ci. ñi ma bëgg a firil tey seen gént mooy ñi nga xam ni dañuy bañ ndamal nit ñu baax ñi. ni ma leen koy firilee mooy du ngeen bég mukk ndax li des ci àddina sunu boroom desee lu fi nit ñu baax ñi gàcca wala coona ak pay rek la leen fi deseel boo xam ne lii ci nit ñi gis ci àddina sax daanaka xottu la xott ca lam leen di fay ci àllaaxira. unzur kayfa fadalna ba'dahum ala ba'din wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. dafa am koo xam si dafa gisoon Zeynu Abidina Tahir benn yahud ba mu ko gisee ni ko sa maam dafa waxoon ni adduniyaa sijnul mu'min wa jannatul kaafir aw kama xaala maanaam daal misaal ko ci nii yéen di ngeen wax di ngeen ñëw dëddu àddina ak yooyu xadis yu bari sa maam di ci wax dëddu àddina te xoolal li la wër ci ay xowal ay jaam ay takkaay ay xilya ak sa yére yi ak gànjoor gi te man mii nga xam ne weddi naa ko man xoolal toroxtaange gii ma nekkee aw ma sax lu doy. mu ne ko sama maam wax na dëgg yonent bi wax na dëgg ndax man takkaay yi nga gis ci man ak jaam ñeeg alal jeeg yooyu du dara ci la ma yàlla dencal ëllëg du ca dara. ni ko yow nag lii nga nekk nii muy nuru toroxtaange wala yooyu du dara ca mbugal ma la yàlla waajalal ëllëg moom daanaka yow bu yow nga xam ne yaa ngi ci àjjana. ni ko man la ma yàlla waajalal su ma ko xoolee ci li ma nekk day mel ne àddina kaso la ci man. ni ko yow nag la la yàlla waajalal ci mbugal dafa mel ne àddina àjjana la ci yow adduniyaa sijnul mu'min wa jannatul kaafir. waaye seen xol du sedd mukk yéen ñi nga xam da ngeen a jàpp ni tey yàlla day gàcceel nitam. amul kenn ku mas a ngembu jëm ci jàmbaari lislaam yooyu tàmbale ko ca Firawna ba mu ngemboo ak Muusa Namrus ba mu ngemboo jëm ci Ibrahim ak ñu dul ñoom ca yonente yi jiitu woon Jaaluuta ak Daawuda mën nga ko topp lu gudd mësuñoo am mbukk ndam. Sénégal fii sunu boroom a ko doon bind di ko bindee ni ko neex ba mu noppee damm xaliba rufiatil aqlaamu wa jaffati suxuf yëkkati nañ xalima ya décrété du amaat amul décrété waat pour geneen Sénégal. Sénégal nii mu mel nii lay mel Sénégalu Sëñ Tuubaa ak nit ñu baax ñi ci des. man nag xam nga man damay murit boo xam su ma xasee tudd sëñ bi loolu ma amate pexe waaye yéen Sénégal amu leen ko ëpp Sëñ Tuubaa li may wax lu leer la. bu dee kenn ci yéen am na ko na ma ko génneel ni ma diwa ëpp. ba noppi tamit képp ku ñuy seet rek war nañ laa mën a fekk fenn foo xam si da nga faa jëmbat coona njariñ doog la faa fekk ndax an naf'u ba'dal kaddi inna ma'al usri yusran sayaj'alu llaahu ba'da usrin yusran. maanaam deesul jékki-jékki rek am leen ndam loo xam si liggéeyoo ko. ndam kenn du ko ñalgu ci ay pexe ndam lu yàlla joxe kenn du ko ñalgu ci ay pexe. kon yéen amu leen ko ëpp Sëñ Tuubaa yéen te kenn mënu koo xeex kenn mënta wàññi ci moom dara te wax ci maahibu ni bismil ilaahi yan mu luhaa i bila manaahi walantihaayi bayit la waxoon ne moo ëpp àddina. bismil ilaahi ci turu yàlla yan mu lay yëkkati ko luhaa i samay may bilaa mën naaxi kenn mënu koo tere kenn walantihaayi te du jeex mukk. yéen ñi appal sëñ beeg xéewalam muut yaa xaasidina imaama naasi amatihim muutu li xaysukum wa raxman wa xusraana sëñ Cheikh Mbacke ko waxoon. yéen nag seen gént googu laa ñëw firil leen ko di leen wax ni gént googu alkande la ci yéen du ngeen bég mukk bu yeboo ngeen saraxe te jéem a nangu ni yàlla bindee Sénégal. defu leen ñu nekk réew mu am sax waaye nag am nañu diine te loolu li tax mooy buuri diine yee tax. Touba Arabie Saoudi seeni safir muy seeni ambassadeur dañuy dem
seeni conseiller di fa dem waa Iraq di ñëw Basra di ñëw Égypte di ñëw Maroc di ñëw ñëpp di ñëw Touba yéen ngeen nekk fii ci Sénégal nga xam ne yéen moom sëñ bi loolu moom nun sëñ bi noo ko moom àddina yëpp ko bokk sax waaye nuna bu yàlla tànn fu mu koy wàcce fii la ko tànn am ci yéen ñoo xam ne dañuy gedd dañuy gedd te bëgguma leen wax xale bu naa leen ko gedd sa yaay bu yàkkee may la xooñ waaw ada waaye yàgg la de kenn wax ne man maa ko fi sas sosuma ko yéen am Sëñ Tuubaa ni bëggu leen ñenn yéen ñooñu yéen waram gént yooyu dangeen am sëñ bi ni bëggu leen man nag loolu aw ma ci pexe moom dangeen a gedd yàlla offrir leen may leen tox fa maanaam ngeen di bëggu leen nag loolu dama leen di bañ wax naa ne yéen a xam ndax su ma leen ko wax maanaam ngeen jàpp ne maa ñàkk teggin su ma nee ne yéen a xam nga dama tam ngeen jàpp ne sax kii dafa ñàkk teggin waaye yéen a gedd kon noonu rek bu doon keneen koo xam si sañ naa koo tooñ dama naan ko su doon xam nga dama leen a fonk moo tax waaye su doon keneen koo xam si sañ naa koo tooñ dama naan ko ku gedd sa yaay aaye boo geddee mu jox keneen soo geddul mu jox la ko comme yu mel noonu daal xawatu sax ngeen dal sama kaw fekk man ta'wilu ru'ya rek moo ma indi woon mooy firi gént tafsirul ahlam wala ta'wilu ru'ya moom noo ngi ñaanal Cheikh Mamadou Bachir Diomaye Faye ndax waxoon naa bu yàggutoon ni dana am ñoo xam ne dana tàqalikook ñoom yóbbal démb nag la ko def démb la tàqalikook ñoom yóbbal ndekete bokkut ak ñoom fu nu jëm ndax ñooña du ñu am ndam mukk mooy ñi may wax seen cuukee li warta jug ci suuf ndax dañoo bokk ci noonu sëñ bi te sëñ bi dafa not ay noonam ba xërande leen ci suuf ni nga xam ne si noonu la Kaab waxoon bi muy wax ni bi muy nuyoog yonent bi muy wax naan la zaaka ahyabu indi is ukallamahu wa xiila innaka mansubun wa mas'ulu min gaadirin min luyuusil usdi maskanuhu fi batni asara xiilun duunahu xiilu yaxdu fa yulximu dirgaamayni gaysahuma laxmun min alqawmi maafuurun qaradilu ida yusaawiru xirnan laa yaxillu lahu an yatruka alxirna illa wa huwa majdulu minha tazalla sibaa aljawwi daamisatan wala tamasha bi waadihi l arajilu wala yazaalu bi waadihi aqu siqatin mutarrixul bizzi wa dirsaani maakulu ca baana sohaado day misaal foofu ni bi muy wax ak yonent sa sallam di ko jox loxo ngir jéggul ko yonent bee raw gaynde goo xam ni day xëy balaa sëlmu sax day uti ji yàpp doomu aadama wu tàng jiir woo xam ne da koy doog a faat indil ko ay doomam ñu lekk mu doog a jublu ci ay soxlaam njàmbaaru goo gaynde itam saa su jàkkaarloog noonam bala ma koo bàyyi rek da koy def ne morsa Sëñ Tuubaa nag noonu la def ak noonam yi waaw min ha tazalla sibaaxal jawwi daamisatan wala tamassa bi waadil arajil nee na gaynde googu sax dem na ba nga xam ne jaww ji mu nekk soccet yaag yëpp ak melentaan ya dañ ni tekk picc yi sax duñ sab ndax xam nan mooy kan fii Sénégal nag fi mu toll noonu la fi sëñ bi mel kuy baj bajee ka bañ amatu fi kenn mënul ci sëñ bi dara te moom ku fa dem doo fa yokk dara maanaam yow mënoo faa yokk waaye yaa fay yokkoo léegi nag ku dul dem fi ñuy yokkoo booy wàññi ko doo ko yëg loolu daal moom la léegi nag seen gént gaa ngi noonu du gént guy meññi garabu dig la goo xam ni da ngay roose ba sonn te du am meññant te saa boo ci yégee dëgg ya xotti sa njekkikaay bootuwul tam mu waddal loola ay xooxi bëy mënul sax engrais dégg naa xooxu bëy su jaree ngeen delluwaat ma daara nag ma delluwaat tarbiya ji bu dee man sama yar dafa des ma delloo daara ja ma tarbiya ji waat